waa tey daje bi moom xanaa suñu xol sedd na ci ndax ñun 14 régions yi fédéré wu nañu ànd nañu booloo nañu doon benn fas yéenee boole suñu doole taxawal suñu fédération ba mu taxaw ba jëmmal ko ba am suñuy këyit. waa di wax di état bi ñun ay doomam di doomi Sénégal dëkk Sénégal di ferrailleur ci biir Sénégal nekk ci 14 régions yi Sénégal yi pare nañu fédéré wu booloo suñu bopp am suñu siitu bopp ba ñu ngi ciy dox ba léegi mu pare bëgg état bi mu jàppale ay doomam gunge ñu bu baax a baax te xam ne ñun ay doomi réew mi lañu duñu doomi Burkina Faso duñu doomi Malien duñu doomi fenn ay doomi Sénégal lañu nekk ay ndaw di doon def ak ay mag di créer emploi ci biir di ko jàppale moom état kon tey jii ñun buñ demee ba fédéré wu ba boole suñu doole am suñu site boo xam ne dañ ciy liggéey di ko employé ay doomi réewam kon war nañoo dooleel jàppale ñu. ndax ferraille dafay am ay jafe-jafe ñi ñuy dëkkal kër yoo xam ne dëkkuñu fi te ñun ay ferrailleurs yi ay noobal lañu. kenn gënuñoo riis métier kenn gënuñoo bëgg réew mi ndax ñun duñu yàq alal réew mi duñu jënd lu état moom wala lu ñuy tere wala luy yàqal état ñun duñ ko def xanaa état kay xam nañ ni moom la ñu dénk Sénégal te mënut a jox ñëpp emploi ñun ñu di ko jàppale ci emploi di employé doomi réewam mu war ñoo jàppale waat ndax ñun comme ñii ngi jaar ci géej gi ñii di jaar ci désert bi ñu di leen di rey ñii di dee ci biir géej gi ñun ñu fexe ba téye ndaw ñi fii ci réew mi ànd ak ñoom di liggéey jox leen emploi loolu rek ñun état mënatunoo fay. kon lu mu war dooleel rek doyul lu mu dooleel ferrailleurs yi rek doyul da koo war a yokk. ci wàllu gunge ñu ci fànn yëpp wàllu gunge ñu ci suñu sécurité wàllu gunge ñu ci ay financement yu état di joxe soxla nañ ko wàllu gunge ñu ci ñu am suuf soo xam ne ñoo koy moomal suñu bopp di ci employé ay doomi réew mi ba xale yi dootuñu jaar ci désert bi dootuñu jaarati ci géej gi du dee ci géej géej yëpp ñu téye leen fii Sénégal ñuy liggéey. Oui, nous sommes aujourd'hui à Saint-Louis. C'était tout juste pour donner la bonne nouvelle parce que ça fait longtemps que les ferrailleurs étaient dans l'informel. Aujourd'hui, nous nous sommes réunis ici pour apporter l'information selon laquelle que les ferrailleurs aujourd'hui ont un GIE national qui s'appelle la Fédération nationale des ferrailleurs, brocanteurs et recycleurs du Sénégal. C'est pour tout juste sortir de l'informel et passer vers le formel. Nous attendons de l'État un accompagnement surtout financier parce que vous n'ignorez pas que c'est un milieu qui demande beaucoup de moyens. Malheureusement, les ferrailleurs sénégalais se retrouvent aujourd'hui confrontés à des problèmes financiers. Pour cela, nous lançons un appel au gouvernement du Sénégal de nous accompagner financièrement pour qu'on puisse faire notre travail convenablement sur le terrain. Mais aujourd'hui, on peut dire que le secteur de la ferraille regorge plus de 100 000 personnes et qui sont la plupart du temps des jeunes. Vous vous rendez compte, lorsque vous rentrez dans la salle de conférence, vous voyez la moyenne d'âge ne dépasse pas 35 ans. Donc c'est un appel aussi que nous lançons aujourd'hui. Le secteur de la ferraille pourrait être un milieu propice pour faire blocage à cette immigration clandestine. Voilà, en nous accompagnant, surtout sur le plan financier, mais nous aider aussi à avoir un site qui nous sera propre, qui appartiendra à la fédération et aux ferrailleurs du Sénégal. Nous avons tout le temps des problèmes. Comme je vous l'ai tantôt dit, c'est d'ordre financier d'abord, mais d'autre part, comme il l'a dit, c'est pour lutter aussi contre le pillage immobilier national, urbain. Et pour cela, nous ne cessons de faire des sensibilisations. Mais nous seuls, ce n'est pas suffisant. Nous attendons aussi l'accompagnement et l'aide de l'État du Sénégal.